أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد، ونصلي ونسلم على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله الهاشمي القريشي المكي. إخوة الإيمان في كل مكان، نحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. mbokku jullit yi, mbokku dëkkandoo yi, xarit yi, soppe yi, am di jàmm yi, seen mbokk, seen wóllëre, seen xarit Oustaz Mbaye moo dellu siwaat ci seen Jama TV, seen émission xam sa diine. ginnaaw bu nu musloo seytaane ci sunu ayu bakkan, commencé suñuy wax ak suñuy jëf ci turu yàlla, di sant buur bi nga xam ni moonu may ñu fekkee, te bi nu fekkee ñu tal ko. mënan nanoo fekkee te du nu tal, te mënan nanoo bañ a fekkeet nag, ndax jaam bi na la wóor ni jamono yooyu yëkkati sa kàddu di wax, sinon jamono yooyu def dara, am na sa moroomu jaam ruuxam mi ngi wàcc, mu war a laxas wuy ji boroomam. kon bu la sunu borom bàyyee nga des fii ci kaw suufam si, nanga ko sant ci bàyyi gim la fi bàyyi, ndax defaloo ko dara luy tax mu bàyyi la fi. du sañ-sañ moo tax nga des fi, du man-man moo tax nga des fi, du daraja, du xam-xam. kon boo fi desee di dund rek, borom bi la neex. te ñuy faral di wax sa suni ni kii dund de li mu rawee ki nga xam ni faatu na, muy tànk mi ngi nekk ci lu baax. waaye booy dund ci kaw suuf te nekkoo ci lu baax, salaamaaleykum wa rahmatullah, booy dund te nekkoo ci lu baax, sa dund googu dee moo ko gën. kon képp koo xam ne yaa ngi ñaan at yu bari rek, del nekk ci lu baax. kon ñu koy sant bu baax buur bi ci may gëm nu may ñu des fi di nokki. di nuyu di ziyaara mbokki jullit yi nga xam ni ñoo jàkkaarloog ñun, moo xam góor la, moo xam jigéen, moo xam mag la, moo xam ndaw. kenn kum ci mën a doon ak foo man di nekk rek, ñoo ngi lay fekk fi nga toog di la jox sunu loxo xol. di jiital ci nuyoo yi xalifa généraux yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi ak ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew. kilifa aada yi moom it, ñi ci biir réew ak bitim réew it, kenn ku nekk rek ñoo ngi lay nuyu di la jox wàccuwaay bi nga xam ni sunu borom subhanahu wa taala moo la ko jox.
waaye di nuyu ku mel ni boroom kër gi muy Seydi Wuri Ba ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara di ko ñaanal yàlla di ko jox wàccuwaayam du nu deñ di wax mbaaxam ak taxawaayam ak woyofam rawatina nag woyof lu am solo la ci jaam ci olof sax da ngay dégg ñu ni mbaxana li ko bàyyi ci kaw mooy oyof jaam bi boo woyofee rek sunu boroom yëkkati la ndeysaan maa ngi koy tooñ léegi rek bi may dugg si am lu ma koy laaj mu naa ma oustaz man de dama simple ni léppam daf ko simple ndeysaan daf ko yombal man na ko walaay noonu la parce que àddina amul solo kon Seydi Wuri Ba borom Jama TV di dese ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay waaye nag it di dem ba cité Alaaji Malick di nuyu koo xam ne moom it kenn la ci ñun muy sëñ Xasan Jaxate ci cité Alaaji Malick ci côté monument damay wax ni xëy baax yomb na waaye continuer ca moo jafe te Asan ku baax la jullit xàqan la ku yiw la ku dal la ku bëgg alxuraan la rawatina alxuraan ndeysaan toujours bu nekkee kër ga xale yi fu ngeen toll lay laaj ndeysaan wala même bu xale yi absenté jàng sax da nga koy gis da nga koy yëg ci moom masalan mel ni ñu dem fenn da ngay yëg ñàkk googu nu ñàkk jàng kon sëñ Xasan ñoo ngi lay nuyu baax di la ziyaara di la ñaanal sunu borom nag subhanahu wa taala mu def la multimilliardaire ndax dund gi ngay dund am na solo yàlla doole guddal sa fan te yokk sa wér bu nu jógee foofu ñuy dem ba fu mel ni cité avion di nuyu ku mel ni Marème Diouf yaayu Pam Moussa Jaxate moom it ñoo koy nuyu di jigéen ju baax ndeysaan ku mën a maslaa démb rek maa ngi jóge këram mu may tooñ naam waa oustaz kañ lay jàng nee na daa bëgg a jàng ndeysaan Sayda Marème ñoo ngi lay nuyu bu baax ñoo ngi lay nuyu di la jaajëfal ndeysaan heure boo ko nuyoo rek mu yëkkati dara naa la am oustaz damay joxe àllarba moom day joxe àllarba waaye jàngul man loolu ma jaaxal àllarba ji nag kan la koy joxeel Marème Diouf ca cité avion ñoo ngi lay nuyu bu baax yaaye kàjjatu ndeysaan di yaayu Pam Moussa ñoo ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay bu ko defee nag xam naa ñu dem rek ci sunu émission muy xam sa diine saa su ne dañuy wax ni yóbbaale na aw turam pour xam sa diine rek moo ko tax a jóg ñu koy topp nag comme nanu ko daan defee di ko def par marhala par étape indi woon nan étape bu jàpp ak tiim ak étape bu liqaam tey nag ñu indi wàccuwaayu julli ci lislaam julli taxawaay bi mu taxawee ci lislaam ndax julli dafay lu am solo donte ni ay point la yoo xam ne mënul jeex ci benn émission mais tey mansilatu salaati fil islam wàccuwaayu julli ci diine lislaam am na ci point boo xam ni julli nekk gi mu nekk leer ak leer googu boo ci bëggee niitu yow fan ngay jaar pour niitu ci
am na ci point boo xam ne moom julli tere gi nga xam ne dalay teree def lu bon yow nga xam ne bu fekkee jullikat piir nga tey julli comme ni ko sallallahu alayhi wa sallam jàngalee ni sallu kama ra'aytumuni julli leen comme ni ngeen ma gisee comme man sallallahu alayhi wa sallam ni may jullee nga xam ne boo jullee noonu julli googu moo lay conditionné ba yow doo wax lu amul mukk julli googu mooy tax ba doo lekk alalu jàmbur kooku point la ci am na ci point boo xam asalaatu mukaffiratun li zunub ak julli effacer gi nga xam ne da koy effacer ay bakkaar da koy far ay bakkaar nga xam ne booy julli yenn njuumte yu ndaw yi nga xam ne mënul ñàkk ci doomu aadama bi parce que nit matul léeg-léeg mu fàtte boo dee jullikat dëgg tey julli comme ni nu ko waxee sa julli googu mooy tax rëcc-rëcc yooyu julli gi moo koy effacé moom julli nag mu séddali ko ci ñetti xaaj awalan tanqasimu salaatu ila salaasati aqsaam asalaatul mafrudati muy julli yi nga xam ne farata la nekk fardu ayni nekk farata ci doomu adama bi wa hiya julli yooyu asalawaatul xamsa mooy juróomi heure yi saniyan wa salaatul mafrudati fardu kifaaya ak julli goo xam ne farata lay nekk waaye fardu kifaaya la lan mooy fardu kifaaya mooy loo xam ni dëkk bi nga dëkk sinon koñ bi nga dëkk fekkente ni benn parti bi def nan ko wàcc na parti bi ci des waaye ñépp bu nu àndee bàyyi ko dañuy am bakkaar waa dëkk ba yépp walla waa koñ bi wax yëttam moom mooy salaatul janaasati lu mel ni jullee néew moom it julli la ci julli yi saalisan ñetteel bi ndax dama la ni julli ñetti façon julli moo am benn bi mooy boo xam ne farata la ci jëmmi doomu aadama bi ki nga xam ne mooy nit te majeur te nekk jullit mooy juróomi heure yi ñaareel bi mani la beneen julli bi nga xam ne farata la waaye même bi mu nekkee farata dafay nekk fardu kifaaya fardu kifaaya baatu arab la mooy farata la boo xam ni bu ñëpp àndee bàyyi ko am bakkaar waaye bu ko benn groupe bi defee te benn bi am ngànt ba defuñu ko du nu am bakkaar ñi nga xam ne dañoo am ngànt ba defuñu mu ne leen lu mel ni jullee néew kon néew bu amee ci dëkk te di jullit waa dëkk ba amuñu droit ni duñu ko jullee bu fekkente ni jullit la ñu ko daan gis mu daan dem jàkka ñëw ñu ko daan gis muy def yëfi jullit bu boobaa de bu génnee àddina waa dëkk bi amuñu droit buñ ko jullee buñ ko julleewul dëkk ba ñëppay am bàkkaar ndax sallallahu alayhi wa sallam ci jàngaleem boobu
dafay wax ni ku ngeen gis muy dem jàkk ñëw seedeel leen ko ak njullit. mu doon teret ku wax laa ilaha illallah sayidina muhammad rasulullah mu ne bu ngeen ko rey ci guerre yi. jox naa la première julli bi ñëw ci deuxième bi moom it jox naa la ko muy jullee néew. saalisan ñetteel bi mooy wasalatu naafilatun wa hiya ma siwa salika fa tusminul masnuna wal mustahaba. wa fardu ayni huwa ma yalsimu taxsiluhu min kulli mukallafin. mu ne lu mel ni julli naafila nga xam ni bokk na ci yu nu sopp te bokk ci sunna lu mel ni ñaari rakka bala nga julli tisbaar wala 4 rakka bala nga julli tisbaar avant tisbaar sinon 4 rakka après tisbaar yooyu naafila yooyu ay sunna la yoo xam ne sallallahu alayhi wa sallam dan na ko def. lu mel ni 4 rakka avant ngay julli takkusaan lu mel ni boo jullee timis ba pare rakka ya nga cay teg moo xam ñaar la moo xam ñeent la moo xam juróom-benn la sa kemtulay kàttan ak yeneen façon naafila yi ci des yooyu doon ay sunna te am solo lool nag it ndax bu fekkente ni sax nga ci di ko def lenn li manqué woon ci julli farata yi léegi naafila yooyu ngay def moo koy mottali moo koy complété. waaye julli naafila yooyu dina am ci ku mu nekk farata kan ki ko jël nag jagleel ko boppam nga xam ne moo ko tànnal boppam. nga xam ni moom moo ko warlul boppam ci mukallaf. nga xam ne moo ko niseer. lu mel ni safa ak witar sunna la waaye sunna mu akkada la. sunna la boo xam ni moom it jullit bi amul droit di ko bàyyi te di ko tey wala ci bakkanam kese rek. fat nag mën na am fàtte wala ngànt. masalan boo julli woon géewe ba pare sax ni da ngay dallu ca kanam nga soog a julli safa ak witar nelaw fëkk la bu fajaree da nga koy fay pour wax la rek safa ak witar am gu mu am doole. lu mel ni julli fajar moom it sunna mu akkada la. ku mel ni rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ci njàngale mu rëy. wax ci loo xam ni même boo mënul woon a dox sax pour julli ji fajar jar na raam. sinon nga ut sax ku la yëkkati yóbbu la pour nga mën a julli fajar rawatina te jàkka ja nag. mus na toog ak saxaaba yi ndeysaan
mu ni leen ñaari rakkaay fajar yi ngeen di gis de lu am solo la ci jullit bi. saxaaba yi may ko nopp di ko déglu. mu ni tam même moom ñaari rakkaay fajar de poids ni mu diisee ak taxawaayam kenn xamul nu mu toll. mu ni gis ngeen àddina sunu borom bii de li nga xam ne moo fi nekk ci alalu àddina cim koom nekk fi ci wàllu lu mel ni daraja nekk fi ci lu mel ni wàllu ay cër moo xam président député mu ni bu nu dajale woon li nekk ci àddina yépp muy alal ak muy nguur ak muy xam-xam ak muy lu mën a doon ñu teg ko ci blanche jël ñaari rakkaay fajar teg ci blanche ñaari rakkaay fajar yi wat ko muy gañe ko. lim la bëgg a wax mooy ñaari rakkaay fajar moo gën àddina ak li ci biir. kon ñaari rakkaay fajar ëpp na rate. waaye ku ko doon manquet mu nekk ngant dëgg. àddina bi gis nga ak li fi nekk yàlla ni lépp boo ko dajale woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp boo ko dajale woon ñaar rakkaay fajar moo ko ëpp doole. te jaam bi même ñaari rakkaay fajar sax même bu amul woon dayo boobu sax yow mi sunu borom may nga am wér mu may la nga am kër am néeg bu baax moo xam soxna la may walla boroom kër nga tëdd ndeysaan suñu borom may la ngay nelaw topp moo ne de wér googu mu la jox am na kum ko xañ. moo ne de waxuma wér gi waaye kër googu nga am walla dëkkuwaay boobu nga am rekk am na kum ko xañ. am na koo xam ne day luyee am na koo xam ne amul lu mu luyee sax ci mbedd lay nekk. yow sunu boroom jox la matuwaay yooyu nga am kër gu baax néeg bu baax double matelas ak mbaaj ji ndeysaan daal di tëdd sàngu te am na koy fanaan ci mbedd mi. bu fekkente ni nit nga koo xam ni am nga xel tey jëfandikoo sa xel boo nelawee ba 4h30 di nga jóg. jug googu ngay jug da nga ci sant sunu borom subhanahu wa taala ndax jamono yi ngay nelaw am na koo xam ne mënul nelaw ndax bëñ buy metti. jamono yi nga nekk ci nelaw yooyu am na ku mënul nelaw ngir soxla ak soxla su mën a doon nag
kon yow sunu borom subhanahu wa taala bu la jàppalee nga tëdd moo xam 22h nga tëdd wala 23h di nelaw ba 4h30 jot war nga jéem a jug nag laal ndox jéem nag jàkkaarloog sa boroom may na la wér may la xiwalu nelaw may la fa ko mën a nelawee kon kay boo dee nit ku nitee di nga ne buur bi ma may lii de te ma joxante woon ak moom rendez-vous naa jug te bañ ko faussé jug jéem a nekk ci rendez-vous bi ndax bu ko neexan nga tëdd rek mu roof la métit woo xam doo mën a nelaw am na kartan gi am na sañ-sañ bi métit ñëw na mu ni ko bàyyi ko sama jaam la soxla ñëw na mu ni ko bàyyi ko sama jaam la kon buur boobu kay soo nelawee ba 4h du matin jéemale jug nag te bu dee tëraay rek nga bëgg bis boo demee bàmmeel di nga tëdd ba doyal kon ñaar raakaay fajar mbokk yi lu am solo la comme que ñaar raakaay fajar nag moo am doole kon julli farata bi naka lay def mbokk yi aqamu salaat julli am nay farata am nay sunna am na ci ay yu nu sib am na ci lu koy yàq mais tey nag mu ñëw ci wàccuwaayu julli ndax julli ku ko xam dëgg-dëgg doo ko faat mu ni asalaatu moom julli imaadu diin benn potolo wala benn kenn la boo xam ne moo tee diine ci benn kenn la boo xam ne moo tee diine gi kon diine mënul wér sans julli wa huwa ruknu saani te moom julli moom mooy deuxième ponk ci l'islam man aqaamaha faqad aqaama diin wa man dayaaha faqad hadama diin mu ni man aqaamaha képp ku ko taxawal ca namu waree ca wàccaay ba ci laab ca fanu koy defee ca jàkka ja muy julli mbooloo la mu laaj ci toroxlu nga def nee na képp ku koy defee noonu rek taxawal nga diine waaye wa man dayaaha képp koo xam ne da ngay sàggane julli mooy doo julli ci heure wala julli gi moom noo ko santire rek faqad hadama diin mu ni daaneel nga diine qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ra'sul amrul islam ra'sul amr al islam wa umuduhu as-salat
mu ni àddina bi mbir mi daal lépp diine, te bu ñu wax diine lislaam. diine bi sunu borom reconnaître wala diine bi mu validé def ci cachet mooy diine lislaam. muy te moom diine nag julli mooy ponk bi ko téye. sinon boo yoroon benn parapluie gis nga loolu téye kii bi ci kaw nii mu ni loolu mooy julli ci diine. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu di jàngale ni buniyal islaamu ala xams shahadatu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaamu salat wa itaau zakat wa hajjul bayt wa sawmu ramadan. ki yàlla wóolu te yónni ko dafa wax ni lislaam bu doon ni bâtiment la li ko sunu borom subhanahu wa taala taxawale ba mu taxaw nee na juróom la. bi ci jëkk nag ci juróom yooyu mooy nga nangu wax ni yàlla de mooy sama boroom, awma baneen boroom bu dul yàlla, awma ci yaakaar keneen ku dul moom, gëwma keneen ku dul moom te duma jaamoo keneen ku dul moom, te moom rekk nag ngay jaamu gi ngay jaamu am njariñ ëllëg mu fay la. moom rekk ngay ñàkk jaamu ëllëg mu duma la muy fudd sa ndigg. ni sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallama jaamub yàlla la waaye ndawam la sunu boroom moo ko yónni. kon loolu saw làmmiñ dina ko tudd waaye cër yi ñoo koy jëfee. mooy yàlla mi nga wax ni mooy sa boroom li mu digle da ngay taxaw pour def ko. yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala mi nga wax ni mooy sa boroom te moom ngay jaamu li mu tere danga koy bàyyi. te diineem ji bi mu koy joxe ki mu wóolu la ko jox mu indi ko. kon il faut nga nangoot sallallahu alayhi wa sallam li mu joxe nga nangu koo jëfee, nangoo diglu ay waxam. mu ne ginnaaw boo defee loolu nag ba pare nga nangoo julli nag. ndax ponki lislaam yi ginnaaw ashhadu an laa ilaha illa wa anna muhammad rasulullah julli moo ci ëpp doole. ndax mënoo julli lu dul ni da nga wax ashhadu an laa ilaha illa wa anna muhammad rasulullah. il faut nga dëggal nangu ni yàlla kenn la te moom nit ñi te nangoot ni moo yónni Seydina Muhammad. loolu bala ngay julli il faut nga nangu koo wax te nangu koo jëfe te gëm ko. moo ciy benn sallallahu alayhi wa sallam di wax ni ginnaaw bi nga waxee loolu ba pare nag
nangoo julli. bu ñu waxee nangoo julleet nag di julli ci heure, ndax julli yàlla daf ko wutal heure. te même booy julli ci heure it nga di ko jullee ca mbooloo ma, nga di ko jullee ca mbooloo ma. hayya ala salaat li muy woote la, da nga war a wuy ji bu fekkente ne amoo ngànt. waaye yow liggéey bi la gënal julli, mu yaa ngi ci liggéey bi leer na leen heure bi jot na nga naa bàyyi ci kanam. waaw kan moo la wax ni ndax di nga fekke ci kanam?